koo def mu gën moom sëñ Tuuba dafa def sëñ Moodu gën a mu gënal mu ni fa ka ànd woon nag daa mel ni moom sëñ Moodu li salaax yi ngir yéwénam gi baaxam gi xad àdduhoo lim na ko moom sëñ Tuuba min ahli ci ñoom da koo defan mel ni doomam sëñ Moodu sëñ Tuuba da koo boole woon ci waa kër waaw defu ko ab taalibe rek ndax dégg naa ko naa daana wax sëñ Moodu Moustapha nii Moodu kan mi seen doomu bàyyi moo tax ni fa ka ànd na daa mel ni moom sëñ Moodu li salaax yi ngir yéwénam gi baax gi nekk ci moom xat àddoo lim na ko moom Sëriñ Tuuba min ahli ci ñoñam da koo boole woon ci ñoom as na tagg na alay ci sëñ Moodu jamilan lu rafet wax na ci sëñ Moodu lu rafet mu ne lamma tabayana ba nga xam ni biir na sit xoo dëggoom gi moom sëñ Moodu ku dëggu la woon war a saadoo ak jub gi mu jub wasaa te mu liggéeyal sëñ Tuuba wa axlasa te mu sellal sa yow liggéeyam boobu maq boola muy lu ñu nangu ba nga xam ne loolu am na mu ne xamida sant na alxadimu sëriñ Tuuba fi àllahu jëfi sëriñ Moodu Kan yi wada aate mu ñaan lëwa ñeel ko mu ñaanal ko waxaadaa mu mujj moom sëriñ Moodu Kan muridam di murid saadiqan bu dëgg dégg naa ngeen ñu ko wax ci murid ngooy woowu ngeen di teg na muridun saadiqan moo tax mu ne faqadaa mu mujj moom sëriñ Kan Moodu Kan murid di murid saadiqan bu dëggu mawsulan bu ñu yeggale ci yàlla ba tey yemul foofu moom sëriñ Moodu waxadaa mu mujj wasilu di yeggale saalikin yi ñi sóobu ci yoonu yàlla li rabbim ñi nga xam dañoo sóobu ci yoonu yàlla jëm ci seen borom mu di yeggale ci seen borom loolu la kañ la ko dal mu ne lamma xawaa ba nga xamee ne am na moom sëriñ Moodu wusulan ak yegg indal xadimi fa sëñ Tuuba ba mu amee yegg ci yàlla te amee ko fa sëñ Tuuba la mujj moom itam di yeggali nit ñi ci yàlla moo tax mu ne fa Muhammadun Kan mi fadlu nga neenam laayantahi du daytaloo amul fu mu yem wala woo ñeel na ko nag karaamaatun ay karaama tu xiiru yoo xam dañuy gëlëmal uqoolan ay xel buñ la nee sëñ Moodu def na nangam loolu day ngay gëlëm loolu na ko nit war a mën a defee tu xiiru la raagi waaw boo xeetee lii raagi moo daal di ci indi tuuti mu ne fa taraahu da nga koy gis yes financé muy saafara nit ñi min amraadim ci seen tawat boo ñëwee ni ko nangam moo daal mu ñaanal la nga yëpp bidoo ay moo tax mu ne bidoo ay waaye si du mu di leen dolli tot wi na ak gudd fan ndax nit ki bu wéree yaram rek yaram nangam mu gudd fan fa taraahu da nga koy gis moom sëñ Moodu ba tey yuxil mara muy dundal nit dundal asjab baada mamaat yi ginnaaw ba mu dee nit ki dafa kii bañ ni dee na sëñ Moodu ñoom ñaar def leen daal di ko jet def na ko fii doomu Daawuda Jaay ji ngaay gi wayu xaalisu day xettale almas joona ku ñu tëj kaso wal mag boola ak ku ñu jéng mu ne tawran jamono maanaam léeg-léeg yi bale ko day jotal an Xadim Moustapha ndigal jóge fa Sëriñ Tuuba am ran ndigal loo xam ni ma ngi koy jëlee ci moom min xabri yi ci xabru Sëriñ Tuuba maanaam Sëriñ Tuuba yu nekk ci xabru ma di wax ak moom ndigal loolu yuraa dañu koy gis ma foolan muy lu ñu def maanaam ndigal loo xam daf koy def ñu digal ko sëñ Tuuba sëñ Moodu ñu ko nangam ñu ko def moo tax mu ne fa ka anna dahra Muhammadin Kan daa mel fa yokkoonu fawran ci lu gaaw fi saasi fawran mooy fi saasi dégg nga maa araada li mu bëgg rek day daal di am fi saasi te loolu lan di lu nooy sa loolu mooy koo xam ne ko nangu nga xam ne foo ko mat jëmi mu kii li muy sàkku bu ko sàkkoo rek day daal di am fi saa si nangu loola day nangu mel ni kii boobu nga xam ne day daal di ñëw moo tax mu ni fekk di
ci ñàkk gi ñu ko ñàkk moom sëriñ Moodu faqada ñàkk na al anaam bindee fi jamium seen mboore wasaran wéeruwukaay wéer nit këñ daa wéeru ñàkk nañu ko wa cheikhan ñàkk nañu sëriñ mursidan buy gindi wa dalila ñàkk nañu tegtal ku leen di tegtal ci yoonu baax kon nag mu ni fa jasaaw yàlla na ko yàlla fay rabbul arsi borom aras xayra jasaa yi ngeen ji payam wa ana lahu te yàlla na ko amal wasal jinaani ci digg àjjana ya nusulan ak wàcc maanaam yàlla nañu ko wàcc ci digg àjjana ma ne yàllaahu yow yàlla yaa ma ki nga xam ni istafayta tànn nga muhammadan muhammad wa jaalte woon de nga def ko rasulan mu dem yonent lil alamin ñeel bi léefi wa jaalte te nga def ahmadan sunu ahmadu al mbakki bi dem ko jug mbàkke nga def ko muy xadimu yonent bi fa yaxut ba nga xam ne koy bindal ahmadu kan nii atansila alquran yow mi nga xëy def loolu yëpp faq di yàlla na nga faj alxawaïja aajo yi kullaha ñoom ñëpp bi jami ci yéen barke ñoom ñëpp barke sëriñ Tuubaa barke sëriñ